jarta buuxante tribune yéene kaay ne ma Idrissa Seck day ci buuxante bu metti la nekk ngir doon premier ministre ci réew mi te bu ne Idrissa Seck mën na dem primature nekk numéro 2 bu Macky Sall xel war na koo nangu yéene kaay des médias bi ne ma Idrissa Seck ngi buuxante Idi nag moo dox diggante Boun Abdallah Dionne ak président Macky Sall dàquk Mimi Touré ma nga ca ay nitam nag placé nañu lool moom Idrissa Seck te it nag élection locale yi firndeel na ko ay place yu baax ay nitu Idrissa Seck am ci locale yi daanaka fu ñu nekk samp nañ leen fa l'indépendant ne déet mburoog soo ma kay dafa mel ni tàmbali naa fuur xaat yéeni kaay bi dema bu dee Idrissa Seck gaa yi liet naam daanaka Thiès yëpp samp nañ leen fa mook président Macky Sall seen diggante ña ngay lam-laamee naqari ga xoolal ma bërki démboo ñaay ba président Macky Sall di dalloo ISEP ba nekk sa Thiès Yankhoba Diattara moo ko daal di teeru Idrissa Seck nekk fa donte dañu ne dafa feebar gaa yaa ngay lam-laamee mbir ma te boo moytuwul Khalifa Ababacar Sall ak Karim Meïssa Wade mii Macky Sall bëgg andi waat ci langu politique gi mën na merloo Idrissa Seck en tout cas diggante ba neexatul l'indépendant dama feeg juillet 2022 daanu ca xam lu leer laataa loolu élection locale yi jub si critique yéene kaay ne ma booba nituk diine yi day daal dinañuy dal ci coalition Yewwi Askan Wi ne leen nag ña nga xam ni bëgguñu bokk ci charte bi ñoo bëgg taal réew mi le mandat ne ma élection locale yu ren ji dara du ko daax nituk télé ak rajo yaa nga ca fas yéene yootu maire ya demal ma ba pir fekk fa Ndoye Bane Seydina Omar ba nekk ca Kër Massar Nord El Hadji Ahmed Aïdara ca Guédiawaye foofa moom El Hadji Ahmed Aïdara ca ëpp fit ndax rakku président Macky Sall Aliou Sall lay jàkkaar lool te am ca ngëm-ngëm jàpp ne da koy daan doon maire bu Guédiawaye l'info yéene kaay ne ma waxtu woowu Ousmane Sonko ma ngay dal ci kaw ay militant wor gi ñenn ñi dëkkee ak moom jafe-jafe yi nga xam ni am na ci investiture yi waaye tam liste parallèle yi Ousmane Sonko àdduna ca moo tax Ousmane Sonko ne ñu bëgg jëlee ci nguur gi ndax seen jëfin ñu bon yenn saay damay laaj man Ousmane Sonko ndax yeesuñu leen ndax nag ci njàngat li ma am ci investiture yi mooy gaay yi ay poste moo leen gënal teggil askan wi seen i jafe-jafe réew mi ko di jéenee jafe-jafe yaa nga ca coowal passeport diplomatique ba député yii di Biaye ak Sall yéeni kaay bi ne ma daañu leen déglu tey jii suusa aane ma l'enquête bi ca passeport yi ma ngay gën di xóodde ndax nag ay gendarme la ñuy wër seen taqe ci mbir mi moo tax ñeen ca jot a jàpp nag ña ngay am retour de parquet yu dul jeex gannaaw dik section de recherche moo ci dugal loxoom te fii ki saa dina leer libération yéeni kaay ne ma réewum Sénégal moo dëgg liggéeyu jàmbur ndax lii kenn mënul xam lan moo ko waral yéeni kaay bi ne ma ñeenti milliards yu teg daal dinañ koy détourné ca trésor ñaari inspecteur yu trésor daal dinañ leen di teg loxo ca bag niki démb Vox Populi daal di may xamal ne 4 milliards 600 millions la ñu détourné ca trésor public division des investigations criminelles niki démb teg loxo percepteur woon bu Saint-Louis ak bu Mbacké gannaaw plainte bu agent judiciaire bu état daal dinañuy def ak enquête gis ne lu toll ci ñeenti milliards yu teg sàcc nañ ko ca trésor public libération yéene kaay mel ni ku naan maan gars yi dañoo foog ñu nag alalu askan wi seen yosa barki démboo njaay la ñu détourné 1 milliard ak xaaj ca Lonase détourné waat ca poste 1 milliard ak juróom-ñaari téeméeri millions laas ne ma déet ca poste kay gars yi dañu ne lu toll ci ñeenti milliards faf la ñu mujjee détourné mbaa mu ëpp ko sax ndax division des investigations criminelles ma ngi ca mbir ma te jàpp na ne lu ëpp ñeenti milliards gars yi sàcc nañ ko ca poste ñaar ci agent teg nañu leen ca loxo tey jii lañ leen di yóbbu kaso laas ne ma ña ngay wéy di sàcc alalu askan wi nag ca poste boobu l'indépendant ne ma booba day magu ya nga xam ni moo am ca Sarr président Macky Sall daal dina cay mer ba futtu source aane ma moo taxit nguuru Sénégal daal dina koy tong-tong moom Sarr jébbal ko nag juróom fukk ak ñaar ci téeméer boo jël ci action yéeni kaay bi daal di may xamal ne Sahara énergie ressource bi nga xam ne téeméer boo jël juróom ñett yi ak yu teg la amoon ci action yóbbu nañ ko ci juróom Total énergie ñàkk lépp luy action nguur gi daal di weñ loxo Xaadim Ballok Afrique mu daal di génnee ñaar fukk ak juróom benn milliard lu ko mooy fanweer ak ñeent ci téeméer boo jël ci paar yum ca amoon dana ko ñàkk ca Sarr turbine yéene kaay ne ma Sarr ma ngay gindi nit ñi de ci doxalinam nag ci at wi ñu daal di génn daal di nag joxoñ baaraam ak tuumal Lok Afrique libération yéene kaay ne ma Sarr joxe na explication wax ci lépp ba mu des nag ci ñaari téeméeri milliards gré à gré yéen koy jiiñ marché yaa ma neex 24 heures yéene kaay ne ma Sarr kay dafa mel ni ku fàttee wax ci ñaari téeméeri milliards yi 24 heures ne ma andi na ay gindi ci yenn yi turbine ne ma ñu ngi ciy jafe-jafe réew mi de nañ ko waxte dee Bolloré ma ngay dem di jaay la mu amoon ci réew mi 24 heures yéene kaay ne ma waaye ay Suisse ñooy ñëwaat remplacer ko Dakar Times daal di may xamal ne multinationales yi seenuk impôt yokku nañ ko ba téeméer boo jël fukk ak juróom laas ne ma booba sénégalais yi mer nañu te du gaaw a dañ nee ñu xëy ak taxawu ndaw yi moo manqué ci réew mi l'exclusive yéene kaay ne ma moo taxit Cheikh Omar Anne mënu jiñ patam ca coowal université yi ma ngay addu docteur Omar Diané mënuñu fee def ñun luñ fi def
deful waaye nag njàng mi ci daara yu kawe yi dees na ko saytu de bu baax a baax a baax ndax jafe-jafe yu métti la étudiant yi di dundee te condition yu métti yi ñuy jàngee moo waral dëgg-dëgg ñuy fitna saa su nekk Sud Quotidien daal di may xamal ne Sénégal moo ànd ku fitna xiif ku mu jàpp faaw nga fitna la ñuy dundee moo cher ba jéggi dayo association yi nga xam ne ñooy sàmm waay jëfandiku yi seenu taxawaay gaay yi di ko naqarlu Sud Quotidien ne ma askan wi ñu ngi xiif Tribune ne ma président Macky Sall ma ngay wër premier ministre Antoine Diome di tere yorub ngànnaay Libération ne ma ñu sàcc ñeenti milliards yu teg ca trésor public sàcc sa LONASE benn milliard bu teg xaaj laas ne ma sàcc ca poste ñeenti milliards yu teg Sud Quotidien ne ma ca jam ñaajo ñu war fa waxtaanee nu ñuy tong-tongee suñu pétrole bi L'Indépendant ne ma ñuy waajal festival international bu Saly téeméer ak juróom fukk artiste ñu leen ciy xaar lii ma mujjee lim fii la réew mi toll bu leen fàtte ni coronavirus mi ngi ci réew mi te day faat yéen du leen ak jàmm coronavirus mi ngi ci réew mi te day faat. Mantoulaye Thioub Ndoye jërëjëf li fi gënoon a fas yéene kaay xëyee ak Mantou moo daal di tëj lu jëm ci xibaar yi soof ci yaatal Yacine Seck ñu jëbalaat la kàddu gi. aywa Mouhamed bu fekkee baax na rek ci régie ba ñu àndaat ak Papa Alé Cissé